dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 équipe nationale bu Sénégal match Sénégal ak Guinée-Bissau juróomi joueur forfait nañu juróomi joueur oo nañu leen 5 joueurs ñoo forfait mooy Saliou Ciss Ousseynou Ba Idrissa Gana Gueye Famara Diédhiou ak Keita Baldé 5 joueurs yi yépp forfait nañu loolu officiel na Aliou Cissé oo na juróomi joueur yi nga xamante ne ñooy war a ñëw remplacer 5 joueurs yooyu la muy kii ñuy wax Boubacar Fall moom gardien de but la Alpha Dionko nekk défenseur latéral droit di jouer fële ca Manchester City Formose Mendy moom itam nekk fële ci Porto nekk moom itam défenseur wala latéral gauche ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Naby Sarr moom itam défenseur central la ak ki nga xamante ni mooy Sada Thioub li mooy 5 joueurs yi nga xamante ne Aliou Cissé convoqué na leen ñu war a ñëw remplacer juróomi joueurs yi nga xamante ne ñoom itam forfait nañu ci fàttali juróomi joueurs yi la Aliou Cissé o Boubacar Fall gardien de but Naby Sarr défenseur Alpha Dionko défenseur Formose Mendy défenseur Sada Thioub milieu offensif. ci fàttali ñaari défenseur la Sénégal ñàkk ci li nga xamante ne mooy liste bi muy kii di Ousseynou Ba ak Saliou Ciss ak benn milieu terrain ak ñaari attaquant Aliou Cissé nag oo na la toll ci ñetti défenseur benn gardien de but ak benn milieu offensif kon attaquant yi remplacé wuñu leen voilà loolu mooy li nga xamante ne moo xew juróomi joueur absenté nañu juróomi joueur teew nañu ci match bi dox diggante Sénégal ak Guinée-Bissau. équipe nationale bu Sénégal nag war tàmbali nañu li nga xamante ne mooy seen regroupement démb ci dimanche ji juróom-ñeent ci ay joueurs teew nañu mooy ki nga xamante ne Edouard Mendy wàcc si na Alfred Gomis Bingrou Kamara Youssouf Sabaly Naby Sarr Moustapha Nam Cheikhou Kouyaté Ismaïla Sarr ak Habib Diallo lii mooy 9 joueurs yi nga xamante ni wàcc si nañ biig ci dimanche ji ñeneen ñi ñu ngi leen di xaar ni ki tey jii ci altine ji Sénégal nag dinañu amal seen entraînement bu njëkk maam dinañ amal séance d'entraînement foofu la ci stade Lat Dior bu Thiès ni ki suba ci talaata ji àllarba ji nag ci lañ war a jouer seen diggante ak Guinée-Bissau ci fàttali entraînement yi ak match yëpp huis clos lay doon maanaam gars yi dañuy tëju ci biir stade yi.